waje waxon ben serigne la bu nek ci all ba ndaysan fekk foré calacher rek muni moko mom ni talibé gor len way ñi fonté rek soufa yalla ci ñaan foré calacher foré non calacher gor len way talibé gor gor ñi dem wax ko way foré bi ñu ñew ni ko serigne bi fi foré kala mo ni way ma len ko sante gor len ni gor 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 fa oy foore bi dem wax ko gendarmerie gendarmerie ñu ko serigne bi mo koy bu mo ni serigne bi way da ngeen di xaan rek allu bi yalla bi ngeen bëgg ci foore classe foore budul classe gor leen ni gor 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 ñu wax ko nak chef de poste bi ñu ni indi leen mako ñu indi ko xana mu dugg ak mom ci biir nak ñu yag ñu genn bayiko muy dem fekk neena len bu may dem rek diko arrêter bu mu genn rek talibin bi mu andal lan dogal len ko serigne lu xew ñu gessu ñu ko yaangi seen taxiyé ñu ko mu ko ligal ba ñu bañ ko seeniti mo wax le li xew ñu dem dem ba mu yag talib ñu ko wa serigne bi lu xew ñu ko yaangi seen taxiyé ñu ko mu ko nañ dem ba bañ ko seeniti rek ñu yeme ba yag waji ñu ko wa serigne wax ma nak lu xew seen ci tax mu gessu ñu ko ben tax feñatu ñu ko dedet mu ñu ko bis bi topp ci altine nu mu tudd mu ni ko talaata mu ni ko juróomi yent lañ ma ci def mu ni ko doore boobu ñu doore ak om nuñ ko def mu ni ko coup de jeune mu ni ko fukk ak juróom benn mu ni ko kama xiyal ak mané ci polim mu ko seen yi dañu alko mu ko ah man de man alko na man ga ya toñ foré classé jambour do ko lal